waaw ndeysaan géy njoora géy ñaaye yow téere borom bi nga def am xëy ku lay fëkkatal daa repp mbaate mu dof géy njoora géy ñaaye yow téere borom bi nga def am xëy ku lay fakkatal daa repp mbaate mu dof yen ban yenoon mbër ya woon teeñ baa ngi yaani ko caf kuy tee nga dëngañ di way am mbaam la des na ko sëf ku doomi bàmba di yee mbindam ba koy terali fak suufe faat na asal mos leen ko xam li mu saf kenn mënta lim ñi nga def sëñ daara tey ak i kaang suñ taal ya doon bëgg a giim ca njaañ ñi yaay ki ko ëf doo bërgëlub donga yow doo bot di mag wala ndaw ngay ràggaloo ruuraloo reggal nga yëkka ki tef xeet yépp am nga ca kaang xeet yépp am nga ca kaang law bee ki géere ci yam ab ngay do mënti la tee ngay xëy di bay wi la def tërub xolak xel mu nëpp gis-gis bu gàtt bi ngeen koy xoole tey dafa doy def ngeen lu yées li mu def kuy jéng bàyyi tëj ci kaaf tey maas courant wa ko dóor looy bañ ko jéngu ko daw ngeen mel ni mbóot yu ñu nef jéngub noteel bi ñu leen ràngal ci ngeen war a wax te bàyyi daara mu toog xam ngeen ñi ngeen war a ñaf jaay suuf si jaay pétrole jaay nit ñi sànni sa ngor jaayal ba jaay li nga wuuf mais bàyyi ñoog sunu yëf kuy bay mu jénge joxal sëñ daara bii la mu moom ñaan leen mu wadd te ngeen jóg jëf li ngeen war a jëf du seen morom te du seen nopp nawle yéen a ko tey wallee ni nàkkata muñ seen ñay wanee na ko tëf mission la yor matagul daaraam ji dees na ko taax Seex Murtada wa ko sas ñeexum cofeel la ko sif daam jaane bàyyi karim xaadim nga yéey ki ko yar ak mbër yu kenn di lim tee ngeen a jéem li mu jëf bur yàlla na tër kuy noonu daara ci suuf labal ko ci fitna ak këram ya di jaf feexal sëriñ daara bi ndax ak jotam bariwul am ngay do mënti la tee muy xëy di bay wi la lëf ab ngay do mënti la tee ngay xëy di bay wi la lëf mu ngi nga dimbali ñi nga xam ne ñoo nekk ci Alxuraan tam mu maanu jëf te xam ne xëy na ñii dañ leen tëdd lii ñii doon ñu tëdd leen neex ku nekk si lu liggéey waaye buñ jëm mukk ci Alxuraan ndax mu ngi ci dara kenn mënu ci jël وظن أنه الفراق والتفت الساق بالساق إلى ربك يومئذ المساق فلا صدق ولا صلى ولكن كذب وتولى ثم ذهب إلى أهله يتمطى أولى لك فأولى ثم أولى لك فأولى أيحسب الإنسان أن يترك سدى ألم يكن طفة من مني يمنى ثم كان علقة فخلق فسوى فجعل منه الزوجين الذكر والأنثى أليس ذلك بقادر على أن يحيي الموتى